Ousmane waa kay ma doon maa ngi lay jégalu bu baax sa bataaxal bi démb déggoon naa ko ci loolu nga doon laaj waaye dafa maa fekkoon ma ne woon ci ay yitte miraas moom daañu wax te boole leneen miraas mu xabar di la ñaari fan ba ñetti fan waaye nag loolu nga wax noonu ci mbirum bokkaale yàlla bari na nag ñu koy wax te xamuñ lan mooy bokkaale yàlla moom weesuwul jëllu yàlla moom nga jox ko jaam te jublu ko jëllu yàlla moom nga jox ko jaam te jublu ko daa am loo xam ne maay di wax ne asbaabul kufri la ak mawaanixul kufri sabab yoo xam ne moo tax ñu jàpp nit ki yéefar waaye am ngant yoo bu taxawee duñ jàpp nit ki yéefar ngant yoo da ca am yoo xam ne yu biiru la yu biir yooyu nag moo tax ba nit ki munta atte biir mbir kaw mbir rek la ci misaal rek ku mel ne imte bi rahmataa mi nga xam ne moom ñi koy mbubboo tey ñoo ëpp lu ñuy tudd baat boobu baatu bokkaale yàlla ñu ëpp lu mu koy jiiñ nit im tamit wax na ne bokk na ci maanaam foofu al mahabba sidqul mahabba ni ku bëggee yàlla bëgg gu dëggu ñaare waaw daat koy misaale ne am na benn waay boo xam ne naan ko sàngara la woon waaye nag xawoon na jege yun saa salaam lool ba noppi it yun saa waxoon ci benn xadis ne al aynu mudmin al xamr ku ngeen seen mu taxoo naan sàngara deen ko ñaan rëbbum yàlla def nag kooka ñu indi ko ñu xadd ko caw ko yari ko naan sàngara juróom fukki yar yaakaar naa waaw ëllëg mu amaat ñu xadd ko biñ ko indiwaatee nag yéen saa ñi bëgg koo rëbb ngir yéen saa ne woon na nga rëbb laa sàngara mu daay laatalaanuhu bu leen ko rëbb de ndax yër naa xool ne gis ne ku bëgg yàlla bëgg yonent bi la foofu xam maay teg kon ndeke nit ku bëggee yàlla bëgg yonent saa rek loolu naa dox digganteeg laax na googu imité bi wax ne kon nit ki bëgg yàlla bëgg yonent mën naa dox digganteeg bu jëfee jëfi kéefar yi duñ ko jàppe ndax dañ naa jubluwu ko kon loolu li muy tekki rek mooy kufru moom baat bu ñaaw la luy tekkee bokkaale yàlla baat bu ñaaw la bu julli war di moytu waaye nag du ku ko wax rek ñu jàppale bi yéefar boo xamee la baat ba teg care daal ba noppi nga jublu ko ci te mooy lu yàlla moom nga jox ko jaam jàpp ne jaam bii lañ war a jaamu waaye nga wax ko jublu ci ne ko day yàlla moo tax daa yeeyoo di yàlla wala nga ne kii mooy yàlla jublu ci li baat bi wundu wala kii mooy buur jublu ci li yàlla bi baat bi wundu waaw loolu bu waa dañuy jàpp ni ke bokkaare la na ci nit ki dugg génnaate mooy tuubal yàlla tudd set wecc waaw toogaat tudd baat seede yi wane ne tuubaat na dugg ci diine ji ndax nag la in ashrakta la yahbatanna amaluk loolu yàlla da ko indi comme ta'rid daal di wane yéen tam saa yoo defee bokkaale sa jëf denc ku ne xam ne maasum la ci loolu yéen tam waxoon ne man baddala diinahu faqtuluhu képp ku soppi diineem na ngeen ko faat kon bu nu àtte lislaam tey bari na ci ñoo xam ne yarub lislaam wala jeesi lislaam dana jaar ci seenu dox waaw moo tax kon daal jaam li mu war a yitte wala ci jiitu mooy fexe ba tasxiixul xaqidati wéral pas-pasam ba mu wóor ko ne jullit biir la ndax al islam charte la fi sixati al amal wa fi qabuliha maanaam l'islam ju wóor sart la ci jëf ju wér comme te nit ki mënta woor gi wér te du jullit nit ki mënta julli gi wér te du jullit kon nit ki mënta jariñu ci lenn te du ab jullit loolu lu mat a bàyyi xel la nit ki bu dul jullit lu jariñit da koy mooy da koy teggi ñu ngi nett li kilifa gu baax ci dëkk bi nett boo xam ne kama ko wax de man doy na ma wér na ma maanaam ay waxam wér na ci man waaye nag jurumay tudd turam jurumay tudd kilifa gi fi xewe ndax jamono waaye wax na ja am na kilifa goo xam ne da doon yeesal lu këram yàlla def ko doon yeesal di ko peinture di am njaago bokk ci jeneen diine waaye xam nga mag ñi rek bi liggéey bi ni mu sellee ni mu jaare yoon ak waa ji yar bi nga ko woon a teggin yi mu ne da koo yéene mu texe lool daal na nañ ko woon mbind sàngam ndax loola mag mooma daa wax ne moom nangu na ci lu wér ci ne sëriñ bi nee na ku ne ta texe du ko gis waaye bi nga ko wonee nee na daa mujj sax jotaay ba yàqu ndax ay jooy ndax da ko woon waaji ne gisul mbind mi fooy balaa képp la gis simple fooy balaa gis fi am mbind nga ne kon kooku moom wala asbillah mi ngi noonu kon loola la nga ciy dégg rek mooy nit ki loo ko yéene ak texe loo ko yéene ay jëf bu imaanam wérut xaqidam baaxut day mel ni yàlla day dox diggam ak loola ba du ko man moo tax kon képp ko ne da ngay mbubboo sëriñ bi di wax ne da nga koo bëgg ba di ko liggéeyal wax ne da nga koy xëyee da ko gontal la jiitu mooy faaw nga defal sa ngëm koo mun ngëm yàlla gu set ngëm yàlla gu wóor day mel ko mu passeport rek man ngaa tukkee fu ne waaye mënu tukkee ci avion moom
moo tax loolu daal mat naa bàyyi xel bu baax a baax nit daal xam naa ne moom nitee baax na lool waaw mas naa am ko wax kii bi maa doxu suñu tubaab mu ne ko nit kaa ko gënal de maa doxu suñu tubaab mu ne ko nit kaa ko gënal sëriñ bi ku bëggoon nit ku nite la ak nite ne daa am lu mu laaj xam nga liñ bëgg a li ñenn ñi bëgg a gëm jàpp ne mbirum sëriñ bi daa bootuwul ci kaw xam-xam loolu mooy erreur mooy njuumte bu fekkee sëriñ bi daa wax ne lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu wane ne dama fay ñëw ngir beesal si diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaa diinun si waa islamihi laa yuhmadu inda ilahi bihi nu jaddidu diine judul diine suñu borom subhanahu wa taala ji diine judul diine lislaam yàlla rek wane jël comme diine te diine ci laay beesal si ah kon nga nangu ne sëñ bi moom jaddada diin beesal lu bari ci diine waaw léegi kon li doon laaj mooy lan la sëñ bi beesal ci diine mu ne ujaddidu tawxida wal furuha maha tasawufin xawaa buruha foofu leeral ne kon beesal ci diine mooy beesal yett yi beesal tawxid ba mu beesal tàq ci xoli nit ñi beesal fiq beesal tasawuf yow na nga bëgg a dikk génne xam-xamu tawxid génne xam-xamu fiq génne xam-xamu tasawuf ci mbir daal Sëriñ Tuubaa nekkul ci téere Sëriñ Tuubaa kenn du ko jàng erreur bu fi am rek loolu ko andi sëriñ bi noo beesal diine la diine na ñett yii la ndax xadiisi Jibril bi alayhi salaam ba mu dikkee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xadis bu gudd dama koy junj rek si daamar bu xatam nettali ko mu ne dafa ñëw yor melokaan bu nitee sol yëre yu waxtaan la kenn ci ñun xamu ko waaye ñurul ku jóge fu sori wéer ay woowu ci bëti boobu yonent sallallahu alayhi wasallam daal ay takka ay loxam ci ay luppam daal di laaj yonent bi ne ko axbirnii anil iman muy wax ko la mu ko wax antu ibila wal malaayika wa nanga ma naam ba mu jeex mu ne ko sadaxta axbirnii anil islam yonent bi wax ne ko an tashhada an laa ilaaha illallah wax ko waaye bu koy wax yëpp juróomi ponk lislaam yi mu ne ko sadaxta axbirnii anil ihsaan mu xabar ko la mu koy wax ci ihsaan mu ne ko sadaxta axbirnii anil saa'a wax ma lan mooy bis penc yonent bi ne ko loolu nag ki nga koy laaj gënu la koo xam maanaam xaw ma ko daal bis penc kenn ñëw xaw ma ko waaye nag am nay mande wax ko mandarga ba mu laajee ba jóg dem yonent saasam daal di gestu naa ma ne ko ndax xam ngeen kii doon laaj kan la mais mu ne ko yàlla yonent bi xëy na ñoo ko xam mu ne ko jibril la jaa li yuallimakum diinakum foofu la boo xam ne dégg ne kon ad diinu yanqasimu ilaa salaasil aqsaam al islam wal al iman wal islam wal ihsaan ñett yooyu ñuy diine kon kuy beesal si diine ñett yi ngay beesal si léegi sëriñ bi da koo leeral boppam ne ujaddidu tawxiida wal furuu'a ma'a tasawufin xawaa buruu'a kon liggéeyu sëriñ Tuubaa ak yitte ji ko taxoon a jóg kenn mënu cee ber xam-xamu diine waaye erreur bi jiitu mooy da ngay seen dégg naa ko fan yee ci ginnaaw kilifa gu baax koo xam ne ku naw ci dëkk bi la ku am xam la ku am ràññee la ku baax la te bëgg lu baax tontu ab tontu ma dégg kenn di ko tontu naan gars yi dañoo xam fiq te xamul tasawuf te fekk yow mi xamul li nga sañ ka xam du ko sañ de yow mi xamul li nga sañ mën a dugg ci yoo xamul dara di ca coow ba géex di ca àttewoo sam xel ka xam ñëwut loolu damay wax ne nag ñaar bu ñuy xuloo kii amut lu ko tënk amut frontière amut fu mu yem ka am lu ko tënk am frontière am fu mu yem di muy siri ay kàddoom faaw moom la ñuy yey ndax kële dan la ñemee wax loo xam ne doo ko ñemee wax ci misaal rek la ay donga daan def ngeen baal ma ci wax ci ay donga rek daan toog di saagaante ba xam kuy gañe foo ko masaan daan defee rek ñu ëpp kersa ñoom la ñuy gañe ndax am na wax yoo xam ne seen fukki xel la ñu xelatu koo tudd yow bi nga amoo frontière loo ne salaat mën nga tudd yaa mën a gañe nit ki kon nag ki jëngul xam-xamu tawhid du mat sëkk bay man de mesurer ay kàddoom ba xam lu ciy génn tawhid lu nekk ci biiram jëngul xam-xamu fiq bay xam la mu war a nëbb ak la mu wët nëbb la mu war a wax ak la mu wut a wax jëngul xam-xamu tasawuf ci zahir yi daa bëgg dox di dox ci ashuur wal wujdaan rek yëg-yëg ak li nga say sentiment rek ay xawaati ki bëgg dox ci loolu nga ne amul dara lu ko tënk amul dara lu koy conduire kooku na muy feeñale ngëm-ngëm Sëriñ Tuubaa ak bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa mënta bokk ak ki nga xam ne dafa am lu mu xam di sàmmwante règlement yi xam-xam yi bëgg koo génn duñ mën a bokk mukk waaye fii moom day mel ne mi ngi noonu daal njuum tey da xam naa fa mu gën a tàmbalee mooy ñàkk yittewoo xam-xam yii jàpp ne moo lay womat àggale la ca xam-xam bee waaw xam-xam yii ngi muy yu bittee yii moo lay bu ci xam-xam bële muy bu biiru bële waaw léegi nag bu fekkee nit ki nag yow li fekk du waxee ni ngay waxee nga jàpp ne xam-xamu zahir képp la xam xamul dara ci biir fekk xam-xamu zahir bi moo ko yaral aw làmmiñam ba du déborder yaral ko ay cërëb ba du jàdd yow nag bu dul wax ci loolu nga jàpp déedéet du sotti loolu yow misaal damay bëri tudd ay turi kilifaay loolu misaal la danaan feeñ ci lépp nit ki nga xamee ci misaal tey dafa am xam gu wóor ci xam-xam yi ñu xam ba noppi soogu soobu ngirum suñu borom subhanahu wa ta'ala di ko gëstu ci wàllu biir doxinu biir kooku mën na cee fees dell ba peese ci 1000 tonnes ki jëngul xam-xam boobee yor as tuut ba noppi jiw di la ceeg moom fekk daa yëgul rek suñ Fallu mas naa wax ci mel noonu ne nebboon wacca taatu xabboon waaw nebboon wacca taatu sëll
ba sëll li colte ak moom bu ko foppake taatu xàbboon ne mugg ak moom waaw loolu suñu fal ma sa ko wax nebboon maanaam graisse gi ci gi sëll yëg ba tax koy bajantoo ko cëlli yëkk ko ëppale waaye mënut a cëlli comme moom da koo gën a diis moo tax da koo gën a diis aw sëll mën nay bajantu fu ne ma daw jëm fa colt ngir suur na yëg na boppam sëll mooy nag bu ndaw rek waaye xàbboon wa mooy nag bu mag moo ko ëpp graisse gën koo foor ëpp graisse gën koo diis ëpp ko yàpp gën koo suur moo waral du mën a cëlli na ko sëll ma ne moo tax leneen nit ki ni muy lagaree lu ne mu di ko wax ngir jàpp ne daa mos lu nit mosul wala àgg na fu ne ñàkk xam-xamu dee bu koy contrôle képp moo tax ma di fitti def noona waaye ka am xam nga man naam kii tollu ko ci we te sëñut loola moo tax kon wuute gi sañ-sañ mooy yàq lu bare bari maanaam mooy feeñal lu bari mooy warale yu bare bari wuute gi sañ-sañ mooy waral lu bari ndax ki xamut sañ na la wala sax nee na jaahil buur la wala sax nee na jaahil buur la kon am na loo xam ne ku ko xamut moom man nga ubbi ko nu ne ka xam nag fukki xelam ak ñaar xalaatul loola waaye li bëgg ci gàtt ak guddal daal mooy Sëriñ Tuubaa rek la taala anu wana fana barakaat yi dafay ñëw ngir bay sax si diine nag ñett yi la ndax ba Jibril laajee ñetti laaj ya man iman man islam man ihsaan ca conclusion ba ci suuf yi dafa junñu ne jaa al yuallimukum diinakum ci li ñu ko mën a tënkee régime bi daal li ñu ko mën a tax kii xulaasa bi jaa al yuallimukum diinakum dafa di ko xam ne kon ad diin mooy islam wala ihsaan sëñ bi nag ne ujaddidu diin wala boog moom yu jaddidu sunna bi lay leeral waxaat feneen diine l'islam lay leeral wax feneen nag ne ujaddidu tawxiida wal furuuha maa tasawufin xawaa buruuha kon liggéey suñ tubaab boo ci génnee iman manqué nga ko boo ci génnee islam manqué nga ko boo ci génnee ihsan manqué nga ko kon faaw nga complète ñett yëpp soo nga xam li suñ bi doon def lan la li mu doon dox lan la yow yi bëgg a gëstu mboorum suñ bi dëgg yi faaw nga tàmbalee ci yooyu ndax boo mun xam-xam dëgg tawxiid doo xam sëñ bi lan la doon woote dëgg lan la boo mun xam-xam fiq doo xam lan la doon woote gis nga masaayixi fil fiqhi maalikul ali wa saafi'i wal xanafi wal xanbali ila axiri kon xam-xam mënee su koo génn ci wootub sëriñ bi ñàkk ko cee boole ak di ko ber nag mooy waral erreur yi nga seen mooy waral njuumte yi ngay dégg yal na yàlla dafa ak dégg ak topp te musul ñu ci sànkute musul ñu ci ngëlëmte musul ñu ci wéyalal saytaane ab liggéeyam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh